xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tàlleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Aby Ndour di akub artiste chanteuse bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di rakk ci kii di Youssou Ndour di akub star planétaire kookee daal dinay jàppanteeg associé am bii di Babacar Athie ba daal di koy tëjlu ci kaso bi coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Aby Ndour moom ak Babacar Athie ñoom ñoo bokk di liggéey ci Aby Garden waaye nag kii di Aby Ndour dafa dem ba daal di nemmeeku que ne si lu jëm ci xaalis bi nga xam ne moom la kii di Babacar Athie di daan gérer foofee ca biir Aby Garden que ne kookee da ci daan amal ay njuuj njaaj te njuuj njaaj yooyee nag dañoo bëri ba li ni mel daal di sabab kookee di Babacar Athie daal di jël xaalis bu takkoo takku ci Aby Garden daal di koy détourné daal di koy jël moom kese li ni mel nag ginnaaw ba ko Aby Ndour nemmeekoo dafa demoon ci brigade de la gendarmerie bu Faidherbe daal di déposé aku plainte ngir ñu daal di leeral irrégularité yooyee mu daal di nemmeeku ci finance bi te irrégularité yooyee ginnaaw ba ko Aby Ndour xaymaa dafa daal di toll ci 40 millions kii di Aby Ndour nag ginnaaw ba mu jébbalee enquêteurs yu daal di nekk ci gendarmerie bu Faidherbe ay preuves yu firndeel que ne Babacar Athie moom moo daal di amal détournement yooyee kii di Babacar Athie ginnaaw bañ ko oowee daal di koy jébbal preuve yooyee amul woon benn démenti jëmale ko si liñ koy daal di toppee li ni mel nag moom moo sabab kookee di Babacar Athie ñu tegandil ko loxo daal di koy tëjaali ci kaso bi ba noppi daal di ubbee enquête ngir daal di leeral ndax kookee en réalité moom moo daal di détourné 40 millions yooyee wala kii di Aby Ndour da ko koo jiiñ kese. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.